li ma waxoon léegi mooy xasida yi lépp lu ñu wax ci sikkar ci ay njariñam sëriñ bi wax na ko ci xasidam la ca jëkk mooy xasida dafa taxawaayu cheikhul murabbi sëriñ buy tarbiya xasida taxaw na taxawaay dama daan nettali ni Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaaxi dañ koo laaj ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq dafa wax ni dem leen ngeen jànge alquran ak sunna te jaamu ji yàlla ndax tarbiya jeex na ñu lay laaj ba xam loolu yi fu ma ko teg Cheikh Abdul Aziz ni leen tarbiya day leerug yonente bi la te leerug yonente bi du jóge ci kaw suuf waaye nag dadi jamono yonente bi nit ñi aaje wu ñu woon ku leen tarbiya ndax lu baax la nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day sar ci seen i xol ñu daal di koy jëfe ci seen i cër kon kooku aajowul tarbiya nit ñi dañ daan yendoo yàlla di ko fanaane di ko nelawaale di ko yewwaale bi ñu demee nag ba nit ñi leerug ngëm googu mu ngi ci seen xol waaye àdduna jànk na leen ba lañ mënoon a sóobu ci ngirum yàlla mënatuñ ko loolu moo waral ñu aajowoo ku leen tarbiya tarbiya dara lu weesu jël mbooloo xale yi gone yi yóbbu leen ba ca àll wéetaay li ciy jublu mooy ngir mën a mucc ci àdduna ak i pexe nga di leen sikarloo sikar su bari ngir ñu mën a mucc ci seytaan nga di leen xiifloo ngir leeru neexiitu jaamu yàlla mën leen a dugg leeru jaamu yàlla mën leen a dugg ni ko lii mooy tarbiya biñ demee ba ña daan tarbiya nekkatuñ fi ñeneen wóotu leen ca tarbiya googee mënuñ la ñee mënoon kuñ jaxasool yàq la liñ gën a def ci defar la loolu moo waral sëriñ Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alquran ak sunna te jaamu ji yàlla ngir tarbiya jeex na waaye leeru tarbiya du jeex mukk ci kaw suuf ndax leeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ma ne dafa mel ni loolu la Sëriñ Tuubaa teel a xam ni moom jëmmam du continuer te dañuy wax ni éléments yi composé ak tarbiya jëm ni yonent ci jamono yonent bi jëm ni yonent bi la woon ba ca des mooy alquran ba ca des mooy sunna waxam ji muy leerale alquran ñett yooyu ñooy éléments tarbiya Sëriñ Tuubaa xam ne du continuer moom ci jëmmi boppam mu fab leeru tarbiyaam dugal ko ci biiri xasida moo tax wax na ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya di maye maqaam den waa tax wax ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi kawe na wépp yiw kawe na sëriñi tarqiya yi xasida jihaad la sëriñ bi dafa wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za juhdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaam bi zikrillahi min aami aysasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi dafa wax ne jihaad naa ak noonu yàlla yi lu mat fukki at man képp daal ni fal yow ma xat saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah léegi nag damaa soppi sama mbind jëmee ko ci yeesal diine jihaad ji bàyyi naa ko dafa wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi al gaafiri su ma bàyyi wutoon mbind mi képp di ci jihaad ak yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ jégluwut lakin afawtu an jamii nnaasi waaye nag damaa jéggal nit yëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi ngir jëmmi yàlla mi nga xamante ni moo alak sama seytaan ñu nett li ci histoire ni jamono diiru li sëriñ bi nekk ak tubaab yi ci biir géej gi dañu daan def yii saa état France day am ay jafe-jafe yu bare bare amoon nañ ay labbe yoo xam dañ leen di laaj seen mbirum diir waaye saa bu ñu leen ko laajee dañ leen di wax ni leen jëmm ji moo leen andil jafe-jafe yi ngeen di am te li feeg jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm waaye dafa jekki-jekki mbind moom mu daan bind di jihaad sax mu bàyyi ko ngir jégal gu mu leen jégal loolu mooy laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi sëriñ bi karaamaam ci mbind la ko def mbindam mooy karaama yi awliyaa yu daan am ñii di tawloo asamaan si ñii di doxloo ay garab ñii di waxloo ay baaxima moom karaamaam mooy mbindum boppam karaamati xattu yadi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab sëriñ bi dafa wax ni xasida dana yeggale murid buy tarbiyawu ci sunu borom
xatiya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya. dafa ñaan sunu borom mbindam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni yéen xale yi ku ci mën a denc soxna na nga denc, ku ko ci mënul dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dina dox digganteeg yu bari. sëriñ bi ñaan sunu borom xasida taxawaayu koor mbaa mu faxo ko ci luy dox diggante nit ki ak lu dul noonu. waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. xasida ni ñu waxee woon ne sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax nañ sama xasida yi dafay dàq seytaane. ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran maa man taqawwala. saa bu ma bindee mbaa ma jàng iblis day daw nu mu gën a gaaw. xasida sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng mu yëkkati la saw tur, dalal la sa xel, leeral la sa xol. wax na ci xasida gi ñu wax Nuuru Daarayni ni warfa liman biha yusalli dhikra, képp ku ciy julli na nga ko yëkkatil ak aw turam. wajbur lahul xaatira, na nga ko dalalal am xelam. washrah sadra, na nga ko leeralal ab dëram. xasida googu ñuy wax Nuuru Daarayni sëriñ bi daan taqoog moom ba mu masaan wax ni sama xasida ga sax dañuy xam ne xasida googu la ci jublu moom Nuuru Daarayni. xasida dafay dolli wërsëg. nit ñi bëgg nañu wërsëg lool fu ne danañ ko fa jabutu ji, waaye xasida dafa bokk ci lii dolli wërsëg. am na benn borom xam-xam bu wax ni yii sabab wërsëg juróom benn lañ. asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. wax na ne yii sabab wërsëg juróom benn mbir lañu yoo xam ne yëpp sax nañu ci alquran. ba ci jëkk mooy at taqwa, ragal yàlla. sunu borom moo wax ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. ba ca topp mooy tawakkul, muy sukkandiku ci sunu borom. mu wax ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh. salaatun julli dafa yokk wërsëg. sunu borom moo wax ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquk. sadaqa sarxe dafa yokk wërsëg. sunu borom moo wax ci alquran ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. istigfaar bari loo koy def dafa yokk wërsëg. sunu borom moo wax ci alquran ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin. taxarruk nag mooy bi ci mujj te mooy sabablu yëngutu. sunu borom moo wax ci alquran ne famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi. mu wax ni waaye nag sunu réer moo tax ñun bii rek la ñu jàpp ne moo ñuy may wërsëg, waaye juróom benn sabab a ngi yi sabab wërsëg. sëriñ bi wax na ci ay xasidaam ni dafay sabab wërsëg, rawatina xasiday tagg yi. wax na ni ida ma saraftu alxatta bil madhi linnabi wa bil fiddati albaaqi xabaani wa bil dahab. saa bu ma soppee xalima gi jëmee ko ci tagg yonante bi rek yàlla may ma xaalis ak wurus. xasida gi ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na ku koy jàng suñu borom jéggal la, ñaan na ku koy jàng jafe-jafe yépp suñu borom yombalal la ko. waqfir ya gafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafo. xasida googu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku koy jàng suñu borom may la loo xam ne ku ko dul jàng dana la ca ñee. wa hab li man yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsi. xasida googu ñuy wax jaalibatul maraaxib sëriñ bi ñaan na képp ku ko amal ak noo ko amale lay doon say mébét yàlla na la ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wa hab li man xafidahu aw xasalah bi ay wajhin bin nabii amala. xasiday salawaat yi bari nañu. Nuuru Daarayni laa ci jukki tudd jaalibatul maraaxib, mafatihul bishri sëriñ bi daana wax ni wenn bayitam képp moo ëpp doole jaalibatul maraaxib boobu ngir xaal bi mu ko waxee. te
taysirul asir xasiday tagg yi ñu tudd ci jasbu ak mawaahibu ak muxaddimaat ñetti xasida yooyu muy xasiday tagg yi sëriñ Modou Gelongel wax na ma ni ma man de damaa dégg ak kàddu mu ne dafa dégg ak kàddu gu wax ak moom ni ko wilaaye gu leen nit mën a jaay daal yow saxal ci ñett yi muy jasbu ak mawaahibu muxaddimaat moom sëriñ Modou Gelongel moomu nettali na ma ni ma benn bés damaa toog ci njaareem ci ginnaaw takkusaan di jàng jasbu ba asi ci minha tawassulu tuyóor am picc ñëw ba ci kaw tuyóor yi mu ngi ci cëpp toog fi ab diir doog a def daal ni ma waaye yóbbante wu ma ko dara de ma ne ko xaj na daf laa gën a mën a egg moo tax yóbbante woo ko dara mu ne ma aha kay waaye damaa xam ne kam jóge moo ma gën a xam sama bopp moo tax yóbbante wu ma ko dara tuhfatul mutadarriin ci xasiday ñaan yi sindi di ci xasiday ñaan yi ik fi nii xasidak ñaan la xasidak sikar la kon bu loolu lépp amee li nit di bëgg ci aw yiw adduna ak alaxira lépp Sëriñ Tuubaa suñ borom defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaam yi moom mu wax ni li ma am lépp ci laa ko amee kon la ca des mooy saa bu ñu détailloo ngir xaside yi moo xam dañoo kuréel di jàng durus wala dañoo kuréel di yëkkati wala dañoo dajaloo ngir kenn di yëkkati ñu di ko déglu lu mu ci maa doon nañ ko sellal te moytu ca am pox nañ ca moytu am pox bañ caa dugal lu ca bokkul ndax suñu borom kat dafa ŋàññe aw nit ci jàppe diine muy am pox ak ci caaxaan wa naada ashaabul jannati wa naada ashaabun naari ashaabal janna an afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum allahu qaalu inna allaha harramahuma ala alkafirin alladina ittaxadu diinahum lahwan wa laiba kon diine xasida diine la sikar la julli ci yonente bi la tagg yonente bi la ñaan la diine nag kenn du ko foye kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax fexe ba lu doonum po rek ñu génne ko ci la ca des nag mooy xasida ak jaamu yàlla yépp yam dafa am lum nanguwut muy ñàkk sellal xasida bëgguñ ku koy njëstale bëgguñ ku ciy njëstal niñ ko bañee ci njàngum alquran bañee ko ci julli bañee ko ci weer woor noonu la ñu ko bañee ci njàngum xasida nit ki na fexe ba buy jàng xasida na sell ngir diggante ma borom dana ci amee lu kawe la ñaan kat yee ñaan bakkan nag dafa bari lu mën a dugal nit ki moo tax bu seydee nit ba ci sa bakkan boo ko tàggatee ba mu nangoo jëf nangoo jàng alquran nangoo fanaane julli nangoo woor sax na nga koy bàyyi xel ndax mën laa woor ci biir nangoo koo jëfoo waraiha wa hiya fi l amali saimatun wa in hiya stahlati l mara fala tusimi jamono bu ne del seet li diis ci moom nga di ko def loo kon mbir mi ci sellal la nekk te sun borom du nangu jëf ju sellut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen bàkkaar wutoon bu ngeen defutoon ay bàkkaar tiit naa ci yéen lu gën a rëy ay bàkkaar muy yéem seen bopp loolu nañ koy bàyyi xel bu baax nit ki mën naa bañ a bàkkaar mën na jàng alxuraan gu dégg bëccëg mën nay woor mën nay jàng xasida mën nay sikkartul yàlla waaye mu yëg ni deful bàkkaar mu yéem boppam ba ko mbii jàpp ni moo ko gën loolu njuumte la benn borom xam-xam bu daan wax ni fanaanee nelaw xëy di rëccu moo ma gënal fanaanee naafi la ba noppi xëy di yéem sama bopp kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon ma jeexale sant mbokk yi teew yépp ak ñor gi leen bis bi ñor jiital ci Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni moo ko woote waaye noo ngi koy sant ci woote bi di ko sant le mbokk yi waaye moom itam war naa sant ndax la mu war a sant mooy woote ñu wuy si la yombul ma ragal ni la tax mu woote ñu wuy si ko mooy dafa dëggu ci moom bu dëggu wutoon bu wootee kenn du ko wuy si mbokk yi la leen fi dajale ak bëgg Sëriñ Tuubaa la ak gëm Sëriñ Tuubaa la ak bëgg lii ñuy def la xam xasida ni mu toll ci yoonu murid moo tax ñëpp ñoo daje fi nii kon loolu noo ngi sant mbokk yëpp ci jotaay bi di jiital ki nga xamante ne moo woote muy Sëriñ Abdul Ahad di sant mboolem ku ko jàppale ci bis bi ba mu taxawee nii di ñaan sun borom di ñaanal jullit yëpp di ñaanal murid yi xaasatan bi tawfiq di wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika alhasini wa samlaj maa malik jami'ahum nufusahum bila shay'in yadur wal masahi yaqbala اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيالا
يا من حوى الأمير والأقيال كن لي بما يفوق كل ظن يا خير مغن متهف بالمن مد سلامك بخير ودي لمن محى عني الأذى كالكد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واجعل قصيدتي هذه حسنا حسينا لكل من تعلق به من الناس آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.